سكر لرب كريم كان شكارا وارتجي منه في الدارين بكارا. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وحب شيخنا أحمد بن محمد بن حبيب الله ما نواه لنفسه وهب لأمة رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم وبارك ما نواه أحمد بن محمد لهم آمين يا رب العالمين إنك أنت الوهاب. barke borom Tuubaa, barke Serigne Saliou Mbacké. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu sant yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Seyxana Ahmadul Xadim, di ñaanal Serigne si Ahmadou Mbacké, di ñaanal Serigne Saliou Mbacké saa borom dolli ñu ko fayal te taas na ci barkeem. di ñaanalaat doomam ju tedd ju baax ja Serigne si Ahmadou Mbacké saa borom dolli ñu ko fayal te yokk ay leeram te taas na ci barkeem ak rakkam jëm fa nekkal te dëgëral Cheikh Mouhamadul Mountakha am yeggale yéeneen ci lislaam, dëgëral Cheikh Mouhamadul Bachir ak njaboot Serigne Saliou Mbacké yëpp ak murit yëpp ak jullit yëpp. ginnaaw loolu nag tey jii di ñaar fukki fan ak juróom ci weeru safar ñu teew fii ci Daaru Sakour jàkkaarloog suñu waajur bu baax di bàyyi Lamine Ndiaye Porokhane fii ci Daaru Sakour ci teewaayu suñu Abdoulahi jiite mi nga xam ne mooy jëwriñ daara ji suñu Cheikh Farataak suñu Alaaji Ndiaye ak suñu Saliou Diak ñëpp rek. kon nag ñu am yéene waxtaan ak suñu baay bi Baye Lamine Ndiaye. kon Baye Lamine ginnaaw boo nuyoo rek man ngaa daal di waxtaan yi comme yaman rek nga xam ne da ngay daal di wéyal rek daal di dem ndax waxtaanam moom waxtaan wi saa borom da koo defal ak jagle ko may nga xam ne lii muy wax du lum bind di ko topp di ko wax wala lu mu jàng, waaye xel moo xam ni Sëñ Tuubaa waajal nañ ko. ñoo jàpp nag ci jagle yi la bokk koo xam ne lii muy wax day mel ni nii mu koy waxee noonu la koy waxoon daaw, waxoon la ko daawaati jéeg, noonu la koy waxaat ren jii te boo demee ñu ko bind ci téere yi loolu la ñuy bind. loolu la tawfeex mënu ko weesu. kon Baye Lamine mën nga daal di dugg rek nuyoo daal di eggale fa nga tolloon daal di wéeru insha Allah rabbi. ok, asalaamaaleykum sëriñ Cheikh, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa jotaay bi yëpp, di nuyu waa groupe Xelcom yëpp, Xelcom xibaar. di bëgg a wéer waxtaan wi ñu sumboon ci Cheikh Ahmad Bamba ndax tàmbali nañ ko cosaan la toppoon nañ ko ba yegg ci sancub Touba bi. defe naa sancub Touba ci lañ yemoon, muy ci jamono bu jafe boo xam ne booba nee naa leen Touba ab àll la bu yaatu bu kenn dëkkul, lu dara nekk foon lu dul ay rab yu ñàng sax ñoo fa dëkkoon, ay gajj bu gudd boo xam ne ak i garab yoo xam ne ay njomment, muy àll boo xam ne kenn ñi mu fa dugg te yoroo ngànnaay. Cheikh Ahmed Bamba tàbbi na ci àll booba fukki fan yàlla yoo xam ne kenn xamul fu mu ne, ba bokkam yëpp am ak jaaxle ci àll bii naka la fa nit di duggee lu mat fukki fan yàlla yoo xam ne kenn tegul la bët. loolu de jaaxal na leen lool. ñu sàkk kuréel lu toll ci fukki nit ak juróom benn ci ay dongam ak i bokkam, ñu farewoo ut sëriñ bi ci diggante Bawal ak Kajoor ak Jolof ak Njàmbur, àll bu yaatu boobu nga xam ne nekkutoon ci kilifteefu benn buuru àdduna ci buur yi seddu woon suuf si. bokkul ci Bawal, bokkul ci Kajoor, bokkul ci Njàmbur, bokkul ci Jolof. suuf sa suufu si yàlla la, amul ku mos a falu buur ci ñooñu ba mos a ilif àll boobu. Cheikh Ahmad Bamba nag foofu la réeroon nag lu toll ci fukki fan yoo xam ne yii bi bokkam yi jaaxle lool nag sàkk kuréel lu toll ci fukki nit ak juróom benn ñu yittewoo wut sëriñ bi ci àll bi. bés bu set bu ñu xëyee danañu def wut sëriñ bi muy seen liggéey. ñuy laaj diggante Daaru Salaam diggante Daaru Salaam ak booba Daaru Musti amut, diggante Bawal ak Kajoor ak Njàmbur ak Jolof ak Saalum, xàll boobu daal nga xam ne nee naa la ay rab rek a fi dëkkoon. fukki nit ñi juróom benn di def seen liggéey bi bu ñu xëyee rek di wër ba mat juróom benn fan yàlla yoo xam ne yii loolu moo doon seen liggéey boole fukki fan yeeg
boole fukki fan yi nga xam ne réeroon na leen fukki fan yaa juróom benn nag bañ defee kuréel war a tàbbi ci àll boobu lañ tasee ku rëbb buñ doon wax buubu ja nitu àll la woon rëbb la woon ku amoon xam-xam ci àll bi la ba ñu génnee nag war a tàbbi ci àll bi wéyal seen ut tasee buubu ja mu ne leen lu xew ñu ne ko ñun de sëriñ bi moo ñu réer lu toll ci fukki fan ak juróom benn tey jii mu ne leen man kat fa may rëbbee ci biir àll bi am na fa déeg boo xam ne xam naa boobu fàtte naa turu déeg ba déeg boobu daal léeg-léeg ma séen ko lu mel ni jëmmi nit ca wetam def seetuma ko nag ba xam mooy kan waaye jàpp naa ne daal foofu daal kama fay faral di séen jàpp naa ne daal jëmmi doomu aadama la kon da ngeen fay dem ñoom nag ñu war faa dem am ca ñoom ñu ne sëñ buubu yow kat duñ la fi mën a bàyyi ndax àll bi lëndëm goo xam ne buñ demalee suñ bopp du tax ñu gis ko kon da ngay ñuy may su ko defee ñu nga wan ñu fa mu toll sëñ buubu nangul leen loolu ànd ak ñoom dugg ci àll bi fa nga xam ne fa la sëñ buubu daan seen sëriñ bi da ko daan séen nag waaye mosu fa àgg mu ne leen fee laa ko doon séen fukki nit ñi juróom benn nag àgg ci sëriñ bi biñu àggee nuyoog moom sëriñ bi fay leen biñu leen fayee nag boobu sëriñ bi moom kenn du ko yàkkamtee kenn du ko saa njaafoo dañ fekkoon na mu ngi yor kurus ba kuréel ba beroo ba sëriñ bi noppi ci la muy def ne leen bisimilaay ñoom ñëpp nag ñu daal di jege si nuyoog sëriñ bi fay leen jàmm santeeg moom am na ci ay dongom nag ku ñu doon wax nag sëriñ Issa Diagne wala kenn ci ñoom daal jege sëriñ bi fa ab jëxam sës ko ci luppi sëriñ bi di yëngu bu métti di jooy ngir yërmande ji nga xam ne am na ko ci cofeel gi ak mbëggeel gi fukki fan ak juróom benn ku ko am ci àll gisoo kenn gisul la kenn joxul la nga lekk kenn joxul la nga naan xam naa loolu moo jàppoon ndong loolu ba mu xaalu di jooy yu métti sëriñ bi jël loxoom nag teg ko ci mbaggum sëriñ ndong loolu naan ko dalal am na ñu ne Issa Diagne la am na ñu woon ne ko Issa dalal Issa mu ne ko lépp lu ma doon bëgg ci adduna am naa ko fii nii ma nekk tey ndax fii ma nekk de sama borom ñaan naa fi sama borom ba nangul na ma lépp lu ma ko ñaanu ba jort naa ne lu ma ko ñaanu sax may na ma ko fii lu sama xel daju sax sama borom may na ko fii ndax fii de yonent bi ñaan naa fi sama borom ba yonent fi fekk ma fi jaaran ne ma Ahmadu ma ne ko naam mu ne ma dikk naa fii fi yow nekk fi yow sax fi yow te dootuma fi jóg mukk dootuma tàqali ko yow loolu la sëñ Bamba waxoon fukki nit ñi juróom benn ñoom ñëpp ñu déggandoor ko ñu jàppe nag dëkk ba loola sëriñ bi nag joxe ndigal ne leen fii nag mooy dëkkuwaay bi damaa bëgg nag fii laa fas yéene sax ba faw ndax foo xam ne yonent bi rek moo doon sa bëgg-bëgg sëriñ bi diggante moom yonent bi kenn ku ne xam na ne fi mu jaar ak moom ak li wax ci moom kenn mosut a waxal lu demee noonu ci moom kon la doon bëgg mooy yàlla ak yonent bi moo doon royuwaayam yonent bi ñëw na ci moom nag xamal ko ne ko maa ngi fii fi yow ne fi yow dootuma tàqale ko yow te dootuma fi jóg looloo taxoon sëriñ bi nag néegatut fa jógee xamatul yàgg xamatul gaaw xamatul xiif xamatul mar xamatul bëgg xamatul lenn lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko fa ay dongom yooyu nag fekkee woon mu jox leen digal ne leen nag fii mooy dëkkuwaay bi damaa bëgg nag ngeen liggéeyal ma ñu sanc dëkk bii loolu mi ngi am ci atum 1889 ci la loolu am ci la sëñ bi dem nag Touba kon léegi sëriñ bi sanc na Touba ci atum 1889 ci àll bu lëndëm boobu waaye nag ci ndigalal borom moom la balaa faa dem nag def na ay xalwaan ci Daaru Salaam ba suñu borom xamal ko ni ko foofu mooy dëkkuwaay ba looloo tax ba mu demee yonent bi fekk ko fa ci jaxaran xamal ko lii mu ko xamal sëriñ bi nag jàpp penc moomu di tudde ko Touba ci la ko sanc nag loolu ci atum 1889 la sëriñ Touba sanci Touba doomu aadama yi nag jógee fu ne dikk di ko fa fekk ñii di siyaare si ñii di jébbalu si ñii di ñaanlu si sëriñ bi nekk fa lu toll ci juróom-ñaari at ndax 1889 la fa nekk ba 1895 ca ndoorteel 95 la nag mu daal di fay jógee nag daal di dem nag toxu dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baari
seen dëkku cosaanu maam boo xam ne bii maamam maaram moo fa nekkoon mu daal di jógee Touba nag dem Jolof sañc dëkk booba ngir dekkal ko bi mu demee nag Mbàkke Bari fekk na nag booba tubaab yi ñoom it ñu ngi installé wu ci réew mi ba jël nañu réew mi bëgg ko jëlee ko ci loxoy nguuru nit ñuul ñi di samp ay chef de canton ngir chef de canton yi liggéey ak commandant yi cercle yi nga xam ne ñoo nekk ci département yi booba Jolof maanaam Mbàkke Bari mi ngi bokk ci suufu su Louga boobu commandant bi ñu doon wax le Clerc mu nekkoon Louga moo doon commandant ba ñu fal nag chef de canton bu ñuy wax nag Samba Lawbe di liggéey ak le Clerc mi nga xam ne moo nekkoon Louga di commandant bu Louga Clerc nag ñu fal nag Samba Lawbe muy chef de canton bu Jolof sëriñ bi nag tàbbi ci biir suuf si Jolof sañ ci dëkk maamam boobu doomu aadama yi jógee fu nekk ne dikk fi moom ñi di siyaare si ñi di jébbalu si sëriñ bi nag ñu defal ko fa këram gu réy gu yaatu boobu leen léegi nañu toll kenn mën koo xam gis nga liggéeyu Sëriñ Bàmba moom musta tolloo benn liggéeyu doomu aadama ci lépp lu nit di def Sëriñ Bàmba moo ci sutleewoon nit ñi nag liggéey ko fa kër gu yaatu boo xam ne defal ko fa ay roq defal ko ay mbaar def ko fa néegi gan nit ñi nag fu ne waay jógee dikk ci kër sëriñ bi ñii di jàng alxuraan ñii di jàng yëkkati ay xasaayit ñii di ay def sikar yëngu-yëngu boobu nag moo jaaxaloon nag sàmbalaw bi mi nga xam ne moom lañ dénkoon suuf si Jolof moo ay dagam ñu ñëw na ci sàmbalaw ba nan ko yow sa gan gi ni mu dikkee mbaa nii lay commandant bi day aaye yëngu-yëngu yu bëree mbooloo yi de ci kii yëngu bi bëri na de mbaa du kii dafa bëgg a jël réew mi ñu ne ci daal wax yooyu nga xam ne mel ni saytaane soo xam ne dugg na ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi di leen rooxale rek waaw loolu moo taxoon nag sëriñ bi moom nekk ca lam nekk rek di nit ñi ñëw di jébbalu mu leen di tarbiyu di leen yar di leen xamal diine di leen jëmale ci lislaam ñu bëgg sëriñ bi lool fonk ko lool topp ko lool sopp ko lool loolu nag loolu moom méttikul nag sàmbalaw be métti ay dagam wax yi nag bëri ñu koy rumandaat ci diggante commandant bi loolu moo tax nag sëriñ bi nag bi nga xam ne am na fa juróomi weer daal di def nag xalwaam jooju suñu borom gaaw koo feeñu nag moo tax nga dégg sëriñ Moussa ne ba mu amee juróomi weer fa baari di dugg xalwatu di ñaan lil bëri saytaane dem ruxale ko nasaraan yi naa leen jaar lay fexe fii soodaan yi tubaab ba yónnee fay wisurul kër ga doon seet balak doon gis fa téereeg warga ci yàlla xar seen xol yi def ci ragal Cheikh Bamba soppi xel ya loolu sëriñ Moussa boo gisee muy wax loolu keroog bi sëñ bi defee xalwaan yooyu ci Mbàkke Bari sunu borom xamal ko nag ne ko la mayoon Touba la muy bëri la muy neex la muy baax ndax nga war a wuti yonent bi mu mel ni ku dem Màkka dem dikk na fi yow neex yu bëri yu diis yooyu nga xam ne yàlla wanoon na ko sëriñ Touba ci Touba léegi nag xal waja nag moo ko leeralal ne ko nag loola balaa nga caa jot da ngay tàbbi nag ci natt bu métti bii nga xam ne mboolem mi la fi mos a jiitu ci yonent ya ak xulafaa uraasiduun ya borom xam-xam ya na soo borom joxoon na leen daraja yi kooye ñoom it nag fañ jaaroon foog nga jaar ba loolu nag sëriñ bi mu ngi ko xamee ci Mbàkke Bari lu jiitu tubaab bi di wax ci moom dara waaye moom xam na ko looloo taxoon nag sëriñ bi di waajal nag mbir moomu naan moom jàpp na ne fokk mu dugg ci ay nattu te nattu yi moom xamal suñ borom xamal na ko diggante mag tubaab yi lay doon ndax tubaab yi ñoo fi teg nitu nguur yi te yëngu bi bari na te tubaab yi ñu ngi koy waajal nattu nag di yónnee ay ndaw di visité si kër gi di xool di seet ba xam li xew lan la moom xam na ne lii xew mooy faw wu mu tàbbi ci natt bi te dañ ko fi jëlee yóbbu ko looloo taxoon sëriñ bi dara diisut ci moom kon sëñ Cheikh loolu mooy sancub Touba bi ak sancub Mbàkke Bari bi waaw loolu mi ngi am ci atum 1895 wax yi nag bëri rumandaat bi bëri nag waaw kon ñu taxawaale foofu ba seet fu ñaawati wéy rek ci jaar-jaari Sëriñ Touba. ak ay bisimilah. waaw jërëjëf Baye Lamine Ndiaye
kàddu yi am na solo lool histoire bi leer na nañ kon yaa ngi foofu ci histoire sëriñ bi ba tey léegi nag bi ko tubaab bi jëlee ndax da ngay dugg ak ñun foofu ak nuñ def ak moom comme jaar ak ba niñ ko yóbboo Ndar ak ba niñ ko yóbboo ci géej gi ndax da nga ciy dugg wala foo ci bëgg a yem rek mën ngaa wéyalaat foofu ba kere ngay egg foofu insha allahu rabbi bismillah waaw li waral li sabab nag diggante moom tubaab yi moo di tubaab bi nekkoon France xaw ma kilifa ga nu mu tudd waaye moom moo ilifoon Afrique gépp moom moo doon seen kilifa mu sàkk nag ndaw lu ñuy wax gouverneur mu indi ko nag Ndar mu nekk di gouverneuru Ndakaaru booba président de la république xamut waaye boobu moom moo fi wutu président de la république gouverneur boobu nag moo xilif commandant yi xilif dégg nga chef de canton yi te mooy Samba Laobé te Samba Laobé moo xilif suufu Jolof Samba Laobé nag jël xibaar yooyu jottali ko commandant bi nekkoon Louga ñu koy wax Clerc nag bind leetar yu yónnee sëriñ si jox ko Samba Laobé ne ko bis sàngam na ngeen ma xuy si yaag sëriñ bi bis ba jot nag Samba Laobé dem na waaye Sëriñ Tuubaa moom demul fekk na nag booba mbooleem gouverneur bi maanaam kilifa gi nekk France bind nañ benn décret boo xam ne dañoo bëggoon loi boo xam dañoo tëral loi boo xam ne ñi nga ko gis léegi ñi koy doxalee assemblée rek tubaabu France bi nga xam ne moo yilifoon Afrique gi bind na benn loi yónnee ko borom Ndar ngir bëggoon nag sëriñ ci nekk ci Sénégal ak li ko wër yëpp dajee ci bureau Ndar ñu waxtaanee loi boobu signé ko mu walaabal nga xam ne su boobaa loi wu France loi wu tubaab yi ñooy dox loi wu alquran moom dañ koy tegee nale ndax loi boobu bu jàlloon tey duñ laal ci loi wu alquran dara ndax loi yu tubaab yi ak loi yi sariya islami yi bokk tubaab boobu nag bëggoon nit ñëpp tënku ci loi wu français ba nga xam ne moom la tëral indi ko ba muy xooyee nag sëriñ su bari soosu ngir bëgg ñu teew ci bureau Ndar si signé décret boobu pour mu walaabal boole wuñ ci woon sëñ Tuubaa ndax sëriñ su mag soosoo ko magoon te it moo mujj a feeñ te bi mu feeñee it duutoon ku jaxasoo tubaab yi ndax daawut dem ci ñoom moom dafa beruxoon rek waaye nag beru taalibe la beruxoon rek di def la muy def di jàngale xam-xam ak leneen loolu tax nag bi ñu xamee ne convoqué nañ nag sëriñ soosu ñu war a wuy si nag Ndar le 5 septembre sëñ bi moom bokkul ci woon waaye convocation bi nga xam ne moom lañ ko woon Louga te demut ñu jàpp ne nag duut ko ndaw ñu jël nag wax ja yóbbu ko Ndar ci gouverneur bu Ndar bi mu waxtaan ci ak commandant bi nga xam ne moo nekkoon Louga ñu ne kon kii kat duut ku ndaw nañ ko xoo mu dal di wéy si ci saasi ñu seet ay mbiram loolu mi ngi am le 10 août xam naa 10 août gi xam naa soriwul sax xam nga weer yu war a toll waaye soriwul léegi nag bi nga xamee ne ñoom waxtaane nañ mbiru sëriñ bi ci suuf ba xam ne dafa war a bokk ci loi bii ñuy war a signé ñu ne kon kay tudde loolu nañ ko jox convocation rek mu ñëw su ñëwee ñii joxe woon convocation kilifa yi ci réew mi pour ñu war a ñëw signé loi bi kon ko kii kat kenn wuñ ko wut ci gannaaw foog mu ñëw léegi nag ci lañ jox sëriñ bi convocation ngir mu aussi sëriñ bi nag joxe ngànt boobu convocation ci gouverneur la jógee directement ndax sëriñ bi moom deful dara xamul ne deful dara jotawut tubaab yi ci xamul ne ñu ngi koy wut sax yoonam nekk ci loolu moom diggante moom borom rek la xool bi nga xamee ne gouverneur jox na nag jox na leetar boobu sëriñ Touba convocation pour mu wuy si bés ba jot nag sëriñ bi demul li ñu ko mag ñi nettali nag laa xam bokk xaw ma ne li ñu bindee waaw bi nga xamee ne nag loolu am na gouverneur mer lool ci lii nga xam ne moo xew ndax kilifa yu mag yi ñu xooy yëpp kenn ñi muta échappé waaye sëñ bi moom mooy sëriñ bu ndaw bi te xoo nañ ko dikku lii daal moom jaaxal na leen léegi nag gouverneur bind leetar bu ñàng boo xam ne bii
waxi boppam la ca wax xamal ko ne ko maay borom réew mi maay borom doole ji xoo naa la dikkoo waaye danaa ñëw jël si la danaa def nangam jëf ju ñaaw ju ne mu ne dana ko wax biñ jëlee leetar boobu ne bi mu yegsee ci sëriñ bi ñu jàngal ko sëriñ bi fii ci Mbàkke Baari moom la soog a xam ndax woote biñ koy woote fii la tollu tubaab bi xamutoon ne toll na leen sax foofu sëriñ bi nag bind leetar bu leer bu rafet lam ca wax mooy gouverneur li nga jot ci man ba tax ngay wax lii ci man bokkut ak li leen ci man jaamu yàlla laa bu koy jaamu rek te boolewuma ko dara li ngeen ne nekkuma ci man duuma ko leen di xatal man yàlla rek laay jaamu boolewuma ko dara bu leen ñaaw jot ci man defuma leen dara li ngeen ne nekkuma ci loolu wax yu mel daal sëriñ bi bind ci leetar ba yónni xoo nag maam Cerno ni ko dikkal yëtal ma ko gouverneur maam Cerno nag waaj na dem na ba àgg Ndar ba àgg Ndar bi mu àggee ñu boole ko planto bi ñuy wax Demba Kebe woy nag booy woy da ngay seet tur woo xam ne boo ko waxee dana mën a leeral woye waaye tur woo moom daanaka xamul solo daal waaye planto bi nga xam ne ku ñëwaan bi soxla gouverneur ci kooku nga planto bi ngay jaar Demba Kebe la tudd maam Cerno nag bi mu jëlee leetar bi ko sëñ bi jox ñëw gis nag kooku ñuy wax Demba Kebe muy planton bi mu ne ko sëñ bi moo ma yónni ñu ànd nag ba ci gouverneur mu ne ko kii de Moodu Mbàkke moo ko yónni te fekk gouverneur moom mi ngi mere Moodu Mbàkke Demba Kebe nag jàngal gouverneur leetar bi ci kanamam ci ak kanam maam Cerno mu leer naññ ba mu noppee nag loola nag dolli gouverneur mer moom daal li ko naqari mooy liñ sol ci noppam naan day woote mbooloo ak dafa bëgg a jël réew mi lii ngay bëgg a def nii du luy sotti ndax moom mbooloo mi mu am bu fippoo nangam loolu nag moo naqari nag gouverneur mu daal di ca teg naan ko lépp loo xam ne sëriñ bi bind na ko ci wax ju réew wax ku déggu ca dara mu gën a furli nag meram nag daal di wax nag ne lii ma décret bii ma jël war koo def dara mënu ma koo tere def danaa ñëw jël si ko moom nga dégg Moussa Kanaan danaa folet bànqaas yi di jiboot ba sànni ci àll ba tasaare tool ya maa bundoo kalaame ko borom Ndar ak Yibra Fatim Sarr ñu dëkkee dër jortoo ko lam di julde buuru Ñooro mbaa Seexi Malik Ba imaamu Ñooro mbaa Cheikh Abdou Qadir Jeylaani ma xare Samba Sadio fii jiiraani man ma tekke nag mbaala wala xanaa kay konaa ko ay mabba joxu ba kooku waroon nañ ko ci dugal suñ Moussa ndax mabba joxu ku ne xam na fi mu jaar ak tubaab yi ñii ma la limal ñëpp nag ay jihaadis lañ xoon dañoo tase woon ak tubaab yi tubaab bi nag jortoon nag Cheikh Ahmad Bamba ne moom ñële benn lañ waaye ndeke bokkuñ sëñ bi bokkut ak ñooña bokkut ak ñooñu bokku ñoom waxuñ bokku ñoom defiñ bokkuñ ñoom dara looloo taxoon nag gouverneur mer nag daal di waajal benn arme bu luur boo xam ne nit ñoo xam ne dégguñ sax wolof ndax buñ déggee wolof mën nañoo ñëw wax ak sëriñ bi ndax booba Afrique gii gouverneur bi benn la mi ngi Ndar ñoo xilif Mauritanie ñoo xilif Mali ñoo xilif Guinée ñoo xilif Sénégal te du dañ daan recruter ay nit ñoo xam ne ñii ci réew duñ déggoo réew mi leen di yóbbu ay wax gouverneur nag recruter seet ñoo xam ne ñii ñu naqadi deret la ñoo xam ne dañ leen tàggat ci seen bopp yar leen ci coxot yar leen ci luñ leen sant ñu def ko ñu yebal leen nag ne leen dem leen jëli Seexul Xadiim ñooñu nag bi ñu waajee war a ñëw sëriñ sa nga xam ne ñoo jaxasoo nag tubaab yi ku ci mel ni Mabdoulo yooyu wax ak gouverneur xamal ko ne ko buñ gaaw buñ leen tiiree sëriñ bi boo ko wooyee dana ñëw ñun ñoo xam fi ñu koy jaar looloo taxoon Mabdoulo moom moo jiite woon arme booba bi ñu ñëwee nag ba dugg Jolof ci xàll bu ñuy wax jeewal tubaab moom du toujours arme boppam lay yor te dañuy def lu mel ni campement mooy boo xamee ne l'armée bi dem na ci barab dañuy seet benn place def fa seen base dallu fa di fa togg seen ñam di kii di tàggat seeni ñooñ ci la nga xam ne moom lañ bëgg ñu defee nii looloo taxoon ñu samp nag campement ba ca foofu ñuy wax nag jeewal biñ ko fa sampee nag nekk nag ci waajal sëriñ bi ngir jëli ko
waaye nag jëli ga it du sëñ bi daal li nga dégg Moussa Ka ne ci yàlla xar seen xol yi def ca ragal la nga xam ne moom lañ yéene woon ba ñuy jógee nag ca l'armée ba di ñëw bokkut ak bi ñu yegsee li nga xam ne moo ne ci ñoom ndax bi ñu yegsee moom ndànk moo ne ci ñoom ak xalaat bu rafet ak bañ a rey loolu moo nekk ci ñoom loolu taxoon ñu campé nag campement ma Abdoulou nag daal di ñëw nag ci sëriñ bi waxtaan ak moom ne ko tubaab bi di ñëw nañ jël si nañ la ñu ngi toll barab sàngam kon see boo waaj waaw ma dellu gannaaw tuuti ci maam Thierno bi nga xamee ne ñëw na ci gouverneur ba wax ko loolu te gouverneur ñàngal lool wax yu naqari yooyu ci kanamam maam Thierno dafa am lu ko naqari loo xam ne lii mën koo sax mu daal di fexe nag ba ñëw ci sëriñ bi ci Mbàkke Baari daal di koy nuyu wax ak moom ba muy tàmbalee nettali ne ko moom de waaye Mbàkke mbir mi mu ne ko déedéet bàyyi ko xam naa lépp bayil ma dem wuy ji rek waaw looloo taxoon nag maam Thierno mu am lu ko naqareel mboolem kuy am lu la naqari ci yow sëriñ bi maam Thierno la raw ndax moo demoon ci gouverneur moo waxoon ak gouverneur moo xamoon li gouverneur tontu te lam tontu woon yëpp faagaagal sëriñ bi rek moo ca nekkoon looloo taxoon maam Thierno am lu ko naqari bi ñëwee na ci sëñ bi di ko rendre compte sëñ bi ne ko bàyyil xam naa lépp kon kooku mooy maam Thierno danaa ci dugal nag Cheikh Modou Bassirou tuuti ndax ñu nit mooy faree ci Saalum te ñun moom lañ gën a xam wax nañ ne boobu waajuru sëñ Bassirou ñu ko soxna Fatou Issa mi ngi ci Cheikh Ahmed Bamba ci Mbàkke Baari waaw bëgg sëñ Touba lool fonk ko lool gëm ko lool muy borom këram ci wàccaay woowu nag sëriñ bi doon def la dal di woo nag soxna Faat Diop waajuru sëriñ Bassirou ba mu ñëw mu ne ko Fatou Diop mu ne ko Mbàkke mu ne ko dikkal dem sa kër ndey nig ma fa man tubaab bi dañ may jël si booba soxna Faat Diop mi ngi ci sëriñ bi soxna Faat Diop am na lu ko métti lool am lu ko naqari lool ni mu bëggee sëñ Bamba ni mu ko fonkee ni mu ko wóoloo te booba soxna si wax dëgg yàlla ngeen baal ma ci nopp yi booba fëkk na ëmb mi ngi ëmb sëriñ bi ne ko dikkal dem sa kër ndey nig ma moom it loolu rek ci lay mën a tënku looloo taxoon nag soxna Faat Diop dem ci ndeyam mi ngi tuddoon soxna Xari Jeng dëkk Kokki soxna Faat Diop waajuru sëriñ Bassirou dem nag ci ndeyam rendre ko compte wax ko li nga xam ne moo xew ñoom ñëpp ñu xamul naqar waaye soxna Faat Issa nag moo ci raw soxna si sëñ Bamba si nga xam ne mooy waajuru sëriñ ba ci moo ci ëppoon naqar waaye mu dem fa rek toog muñ aw naqar sëriñ bi nag bi nga xamee ne tubaab bi jël si nañ ko jaar ak moom jeewal la fa xaw yàgg nañ ko dégg jaar ak moom Kokki daal di jàll dem Louga ba mu demee nag Louga ñu daal di wax commandant bi ne Louga ne ko sëriñ bi ñëw na terrain bi ko war a yóbbu nag commandant joxe ndigal ne nañu def pexe ba moom kenn ànd ak soldaar yi waaye waga wu nekk nag bu ci client yi dugg bi loolu amee nag mbooleem Jolof ak Bawal ñi dégg ne sëriñ bi tubaab yi yóbbu nañ ko ñëpp nag fexe dikk nag Louga ngir teer si bi sëriñ bi penc mi fees dell kër commandant bi fees dell gaar bi ñëpp bëgg a gisee sëñ Bamba bi nga xamee ne nag waajal nañ sëriñ Touba ci wago wi ko war a yóbbu nag Ndar ñëpp nag bëgg a dugg ci wago wi ànd ak sëriñ bi waaye tubaab yi indi seen xalaat ne nañ ko wutal wago boppam boo xam ne dañ koy sës ci machine bi mu ànd ci ak soldaar yi su ko defee client yi ñu def leen ci ginnaaw waaye bi nit ñi ëppee nag bi nga xamee ne waajal nañ sëñ bi ba nga xam ne dugg na ci wago wi ci kanam moom soldaar yi wago yi ci gannaaw nga xam ne ci la client yi dugg commandant joxe ordre nañ lonki wago wi nit ñi dugg ndaxte lii day ëpp loolu taxoon ñu lonki wago wu wala nag wii nga xam ne moom ci la client yi newoon booba moom demul wago wi nga xam ne ci la sëriñ bi nekk soldaar yi ñoom nag ñoom rek nag ñoo dem yóbbu Ndar nag muy gënu Ndar nag bi ñu yegsee nag ci defe naa le 10 août ñu xamal borom Ndar ne ko sëriñ bi ñëw na
waaye nag ndege moom dañu bëgg mu bokk ak sëriñ siñ convoqué woon ñu bokk ak moom jotaay te convocation boobu jiitoon bu sëriñ bi le 5 septembre la war a doon sëriñ bi moom mi ngi fi ñëw le 10 août xam nga distance la sëñ bi itam téye ko ci bureau bi condamné ko defoo ko lenn moom it du fi mën a ne sëriñ góor na nag joxe ndigal ne na seet ci dëkk bi fu mu nekk rek ba bés ba jot le 5 septembre léegi nag sëriñ bi nag fekk xamoon na fi askan wi ñuy wax ñooñ Xuraysin mu daal di taamu nag tur woowu ngir saaba yonent bi mu daal di tànn kër googa nag ne nañ ma yóbbu foofa mu dem nag dalal ñooñu fekk xamante woon nag ñoom ci wàllu sëriñ ak mbaax mu dal foofa nag ñu jox ko fa nag 3 appartement ngir moom ak gan ñi nga xam ne ñooy ñëw di ko fi fekk si féeg ba ko tubaab bi soxla looloo tax nag ci kéemaanu sëriñ bi 3 appartement yi nga xam ne joxoon nañ ko aw ganam ne ci bés bu set nag nit ñi jógee fu nekk dikk fi moom comme ni nga gisee nii Cheikh Saliou fu mu mës a nekk ni nit ñi yuree di ñëw rek noonu la sëñ bi noonu la meloon fu mu mës a xendu rek bu fa dee am benn fan ak ñaari fan nit ñi dañuy jógee fu nekk di ñëw ñëpp nag di jógee fu ne di dikk Ndar di seet sëriñ bi ak di ko métti lu demam gi ko tubaab yi jàpp te sëriñ bi fu mu mës a ne ay ganam moo leen di toggalu añ loolu moom yéen xam ngeen ci dara léegi nag sëriñ bi mu nekkee noonu ci kët amat Xuraysin googu gan ñi doon ñëw bés bu seet seen dépasse mi ngi war a toll ci junni waaw ñi ko sëñ Moussa Ka bindee rek kon noonu lañ koy toppee ndax junni boo ko doon séddale ci 3 appartement kër gu mag gi dana am 5 téeméer kër gu ndaw gi dana am 3 téeméer kër gu gën a néew nit gi dana am 2 téeméer loolu la sëriñ bi doon joxe ci bés bu set junni te booba barigo gerte am na ñu ne matut 2 fukki dërëm te sëriñ bi alalam amamam ci mbay la war a jógee ndax baykat la jàngkat la du fonctionnaire du marié du commerce du lenn lu dul baykat ak jàngkat kon amu sëriñ bi ci mbay la waroon a jógee kon nag su fekkee boo ko nattalee ci léegi barigo gerte di jar 2 fukki dërëm ci suma waxi bopp sëriñ bi di joxe junne loolu kon sëriñ bi bés bu seet junne ñaata tonne la war a jënd ci poids gerte loolu da ngeen koy xool na ngeen koy calculer te sëriñ bi am na fa lu mat weer bés bu seet junne kon kay sëriñ bi waroon naa mën a jënd gerte ak Sénégal gi waaw ci doolee sëriñ bi buñ koy waxtaanee da ngay seet jamono yooyu ak yii ci ngay méngale sëriñ bi kon ngay gën a xam dooleem sëriñ bi loolu la doon dépensé ci bis bu set ba le 5 septembre nag la convocation yi nga xam ne moom lañ joxoon kilifa yi ñëpp nag jot ñëpp nag wuy ji nag bureau Ndar ñëpp nag dem teew fa nag sëriñ bi nag soog a jógee ci kër googu mu daloon ci kër sëñ Omar Xuraysin war a wuy ji nag bureau war a jëf wuy ji gouverneur nag ca bureau Ndar ba bi mu demee it fa nga xam ne fa lañ dalaloon sëriñ soosu moom dalaluñ ko fa soo dikkee ci bureau bi nii buntu baa ngi soqeku jëm jublu penku bëggoon naa fa dugg nag dem naa fa waaye nanguñu ko ubbil waaye kama fekk maanaam police ba ma fekk Jóob la sant ma ne ko bureau bi laa bëgg nga ubbil ma xool dama siyaare fi mu ne ma sëñ bi yow xiir nga di ma ne ko sama bëgg rek laa wax de mi ne ma kaay ma wan la fi ñu dalaloon sëriñ bi waaye bureau bi moom duut saa su nañ ubbi ko ci Ndar ma ànd ak moom mu ubbil ma ñu jàll ba ca wanag wa ca fa nga xam ne fa lañ yaree woon gaynde jàpp naa ne foofu la waxul ma ko nag waaye ba ma demee rek la ma suma xel may ne fii ab àll la ma jaar ak moom ca wanag wa jaarte àll ba wëlbatiku dugg ci biir bureau bi am na fi bërëb boo xam ne bii pukus la bu ndaw boo xam ne ak goomu ciment lañ fa tabax maa ngi fa fekk naa fa ab sajaada ak kurus ak photo Serigne Touba moo fa nekk foofa lañ ma dalaloon ma dugg fa yàgg fa siyaare fa ñaanal fa sama bopp ñaanal fa réew mi ñaan fi ci barke Serigne Touba loolu def naa ko ci sama yitte bopp ci Ndar pour xamal leen ne lii may wax lu ma xam rek la man maa demoon Ndar def loolu léegi nag foofa lañ daloon nag Serigne Touba
ba nga xam ne sëriñ sëpp teew nañ ñu soog a ko jëli nag ne ko bisimilaay ndigal li ñëw na booba la jël la booba nag la fa jógee nag dugg nag ci biir bureau bi fekk fi naataangoom yooyu nga xam ne ñoom lañ joxoon convocation yi wax nañ ne bi mu yegsee nag ñaari rakk yama defoon foofu la ko defee woon looloo taxoon nag mboolem sëriñ sa fa nekkoon ngëp seen gémmiñ ñi xamutoon sëriñ Tuubaa xam ko ñi ko déggutoon dégg ko foofu la xam sëriñ Tuubaa gi gën a siiwee nag léegi nag ci niñ ko nettalee yàgg ko dégg nee nañ dañ ko leen doon signaloo décret boobu nga xam ne moom la France bindoon ngir bëgg sëriñ si signé ko mu walaabal ci mbooleem kuy sëriñ dootoo ko mën a dindi wala boo ko dindee ñu faat sa bakkan ndax xam ngeen loi moom bu ñu ko xasee watee amatu décret la boo xam ne day jàll loolu moo doon xooteeb sëriñ bi ci Ndar moom ba mu demee la tubal lañ bindoon yëpp weddi na ko ci weddi yi woo xam ne coobare suñ borom ko ci dimbale ba mu weddi ko ba loi ba jàll kon loolu la ñu yàgg dégg ci biiru Ndar ñu nit loolu lañ ci mën a nettali kon sëriñ bi loolu moo doon teewaayam ci biiru Ndar daal signé daal moom daal signé wut moom te ba mu signé wut itam coow la bëri na àtte ba fa la xem ñu soog nag baxi lépp nag jàll ci sëriñ bi ngir lijjanti mbiram ne kii kat moom xëpp naa bàyyi mu dem ci lañ jàpp nag sëriñ bi téye ko wut ci mboolem sëriñ sa fa newoon kenn ku nekk dellu sa kër sëñ Bamba moom nekk ci loxoy tubaab bi. bureau Ndar bi moom. waaw. bëggoon nañoo xam ba xam ña fa nekkoon. waaw nee nga bàyyi nañ leen. ñoom dañoo signé ñu bàyyi leen. waaw. wala sëñ bi daa jëkk a wane ni signé wul rek ñu jàpp sëñ bi bàyyi leen. waaw. ak beneen bi ci des bi bureau Ndar bi jeexee. waaw. moom lu ci topp nuñ defaat ak moom. waaw bi nga xamee ne moom lam signé sax moo bokkut ak liñ bëggoon. ndax signataire booy signé nit ñi nuñ toll kenn ku ne day ñëw signé buñ xamee nombre bi ñu soxla ci ñi ñu xoowoon mu mel ni watee mu walaaba waaye dañoo xoo ñetti nit ña présenté wu signé nañ wala signé wu ñu woo nag moom xoowuñ keneen sëriñ bi moom dafa ne bëreet jóg ñëpp xoolante ñu ne bàyyi leen ko mu dem moom mu jàll bi mu dikkee taxaw ci taabal bi mu taxawee nag ñu ne ko fii ngay signé signature boobu nag am na werante am na ñu ne signé na am na ñu ne signé wut waaye wax ju yàgg moo ca am ndax ma it foofu laa ci mën a xem waaye mboolem koo xam ne signé woo woon dangaa far bàyyi ñetti nit ñi signé woon moom moo ñëw moo doon ñeent loolu tax ñu tuddee ko numéro 4 waaye moom bokkutoon sax ci liste bale loolu tax ña signé woon ñu tudd ci sëriñ bi jàppi sëriñ bi nag numéro 4 nombre ba nit ña signé wutoon nag nit ñi nga xam ne ñoom la yowoon nag dégg nañ ci ñu ne juróom-ñett fukki nit lañ xoon ak nangam xaw ma ne seeni tur ndax ñii ngi dëkk Sénégal ñii dëkk Mauritanie ñii dëkk Guinée ñii dëkk Mali ñii dëkk ci réewi Afrique yi ñoo ñëpp nag buñ teewee fi barab la xam bu fekkee ne binduñ yow doo mën a xam ñooñu la waaye ku topp bindum sëriñ Moussa Kama dana la gën a leer waaw léegi loolu mooy booba nag la ndaje ma tas ñu ne ci mbirum sëriñ bi nag di ko xàtte di xàttaat coow lu ne kur kenn ki ñu jël avocat yi ku ne jël sa wàll waaye sëriñ bi nag jëlutoon avocat sëriñ bi jëlut avocat jëlaluñ ko avocat jëmmi boppam ji rek moo doon wax ak ñoom waaye lam doon wax nag tubaab yi ànduñ ci li ñuy wax nag mooy kii dañ koy ñu dugg ci bureau waxtaan ni kii nañ ko likkite rek génne ko benn yoon ndax bàyyi ko fii wóoru ko fi bàyyi réew mi mën naa tàkk ndax ñii ay nitam buñ fippoo nangam loolu daal ci lañ ko daal di décarter rek daal di ko jëlal nag benn terrain daal di ko ci yeb nag yóbbu ko nag Ndakaaru boobu nag ndeysaan mi ngi wooroon ci nga xam ne dafa woore waaye sëñ bi kenn amul kañ la gëj a lekk bi mu ñëwee nag bañ indi ko ci commandant Ndar bi xamal ne ko ñëw na mu joxe ndigal ne nañ ko yóbbu tëj ko nañ ko yóbbu nañ ko mandat dépôt ñu daal di koy jiital nag moom mu jàpp ne dañ koy yóbbu fu mu dogee ji ndeke ci kaso bu xat bu lëndëm bu kili commandant bi joxe ndigal
ne nañ ko mandat dépôt nañ ko tëj buñ ko tëjoon ci kaso yi ñuy tëj nit ñi sax kaso moom jombul kenn waaye kaso bañ ko tëj nag moo xat lool moo bon lool ndax kaso la gu xat gu lëndëm boo xam ne gii kenn waru faa dugal nit ba muy yegsi rek ci waxtu timis lañ ko jël dugal ca kaso googa dal di ko condamné muy barab boo xam ne bu xata xat la bu ñàng la foofa sëriñ bi am na fa lu toll ci ñaari guddi yoo xam ne ba nga fay dugg yaa ngi wor te joxuñ la nga lekk joxuñ la nga naan nga continuer sa koor boole koor ga nga joxoon ginnaaw xam nga loolu buñ ne ñaari guddi kon ñetti guddi yoo lekkul la loolu nag métti na tiis na naqari na lool waaye sëriñ Moussa Ka nee na bañ ko tëjee ci kaso ga fekk na fa ndeyam soxna Jaara moo ko fa njëkk sax nit doom mel ci ni day mel ak doom nga fekk sa doom ci kaso gu xat gu demee noonu jooyoo amul lu la naqari xanaa nga di ko tagg di ko bàkk di ko kañ naan ko dëgërlul lii la sunu borom fàggul te war la ko may bu ëllëgee muñ gii mooy tax nga jot ca dëgërlul rek Mbàkke loolu la soxna Jaara wax nag doomam jii di Seexul Xadiim nee nañu itam sëriñ Moussa Ka nee na it yonent bi fekk na ko fi jaaran ndéem yonent bi kay moo fekk sëñ Touba ci gott bu xàll bu yaatu boobu ci Touba bam fay nekk moom kenn rek a fa nekkoon yonent bi fekk ko fa jaaran ne ko sunu borom may na la ma taxaw yow duma tàggoo yow te dootuma jóg fii fi yow ndéem yonent bi maa waxoon loolu sëriñ Touba ci sagoom ca yuy jamono te lu yonent bi wax du dëñ yàlla lu mu wax du dëñ yàlla dik ko sëriñ Touba dëgëral xolam moo taxoon mu gisaat fa yonent bi nag yonent bi ne ko dëgërlul la ma waxoon ak yow du dëñ mukk dëgërlul rek waaye waxut ko woon ne ko doo déedé da ko noonu dëgërlul la ma waxoon ak yow faw dana xam loolu tax sëriñ bi nag gën a dëgëral muñam waxi ndeyam ja ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yonent bi fekk na ko ci kaso ba wax ak moom dénkaat ko gën koo dëgëral loolu taxoon muñ gi day neex ci moom métti na nag lool ndax lépp loo xam ne soo ko defee doomu aadama mu métti ci moom Sëriñ Tuubaa boo ko defee day gën a métti ci moom ndax nit ku tuuti la te itam lekkam bëriwut te it dafa néew doole kon kooku moo gën a neex a jekkali ci nit ci soo ko defee lu métti kon sëriñ bi lépp loo ko def loo def doomu aadama mu métti soo ko defee sëriñ bi day gën a métti ci moom waaye loolu yépp sëriñ bi boole na ko muñ ko ngir jëmm yàlla ak yonent bi ngir dig bi nga xam ne sunu borom dig na ko xamal ko ne ko yaay wuti yonent bi wala yaay yonent bi daal moom mooy sëriñ Tuubaa sëriñ bi mooy yonent bi nag ci kaw bu muñee nattu yi nga xam ne moom la ko sunu borom togg mu war a jànkuwanteeg moom nag ba def ko ba noppi nag bu ñibbisi nag la mbiram mii xew nii nag di soog a dëgër looloo taxoon sëriñ bi nag bi nga xamee ne tàbbi na ci loxoy tubaab yi ñu yóbbu ko fi ñu ko war a yóbbu fi ñu ko yóbbu ci bitim réew ko fu ne ba nga xamee ne ñibbisi na te yàlla musal ko gaañuwut dammut pattul làggiwut ndax coono dong moo ko jàpp te coono bi dal na nag bi nga xamee ne ñibbisi na nag ci Sénégal ba ñu dellu ko fi jëlee yóbbu ko gànnaar mu am fa ñeenti at ñu dellu ko fa jëlee yóbbu Ceyeen Jolof mu am fa juróom-benn at muy fukki at ñu soog koo jël nag indi ko nag njaarim jox ko commandant bi nga xam ne moo nekkoon njaarim mu def ko résidence sur commandant bi nekk njaarim nee ko nag kii nanga ko téye ndax mbooloo mu bëri mi dikk fi moom nit mënu koo contrôler foo ko mën a yóbbu mbooloom du am àpp te loolu gouverneur moo ko santaane gouverneur itam loolu mu ngi koy jëlee ci kilifaam gi nekk France jamono bu ne ñi ngi baxi sëñ Bamba ñu ngi koy bay xel seen nit ñi dikk fi moom
ak lu ñuy nekkee fi moom ndax wóoluwuñu ndax léegi tey nit ñu fippu jëlaat nguur gi ci seen bopp nañ ko jëlee woon loolu lañ doon ragal ci sëriñ bi ba taxoon ñuy bañ mbooloo xam bëri biñ ko indee nag njaareem nit ñi nag gën a bëri lool saa su nekk nag fu waay mën a jógee ñëw mboolem seexam si di dikk di ko siyaare si di ko indil alal di siyaare di sàkku si moom ñaan loolu nag moo jaaxaloon commandant bu Jurbel bi ba mbooloo moom nag mënta ne ak ñoom nag ci bureau bi mu daal di sàkku ci sëriñ bi nag da ko dama bëggoon nga seet ci dëkk bi ci àll bi fu la fi soob mën nañ laa garder li ñu sant ci yow mooy surveiller la ba nga xam ne saw nit daal bëri gi moo leen jaaxal waaye foo mën a dëkk ci njaarim fu mu mën a doon rek mën nañ la may liberté pour nga dem fa ne fa ñu def suñu liggéey mooy di la surveiller di seet sa mbooloo fu mu toll fekk na am na àll bu yaatu bu nekk ci penku ba ci weti Mbàkke Bawal àll booba duut fu nit war a dëkk àll bu yaatu la boo xam ne na aw xur dox na ci diggante ba am na sax dañ doon fi sax place yi jinne la ndax kenn du fa dëkk kenn du fa bay ku fa nekk da ngay faatu sëriñ bi nag daan jóg guddi di dem ci àll booba ngir bañ nit ñi gis ko daana fa dem di fa yàgg lool ba mel ni ko fay fanaan ci àll boo xam ne bii dara nekku fa lu ay rab ak i jinne sëriñ bi nag tànn dëkkam bii di njaarim bi muy péncum njaarim foofu la daan jógee ci kër commandant gi dikk foofu ci àll boobu nekk fi di ñaan borom moom lam gën a bëgg ca nam ko doon ñaanee ca pàkkub tubaab ba sunu borom nangul ko ñu tubaab bi nag may ko mu dikk nag sañ ci këram gii ci njaarim nekk fi nag ci atum 1912 bi mu fi nekkee nag mboolem seex si nga xam ne ñoom la seexaloon ci bu njëkk ba mu dikkagu Touba ak seexam si nga xam ne ñoom la seexaloon bi mu nekkee Touba ak seexam si nga xam ne ñoom la seexaloon bi mu nekkee Mbàkke Baari waaye nag bi mu demee ci géej gi nag seexum kenn ndax kenn gisu kenn ñooñu ñëpp nag di bëgg sëriñ bi di yàkkamti mu ñëw wala daal seen xel jógut ci moom waaye nag sëriñ mboolem seex soosu bi ñu yóbbu sëriñ Bamba doomam ji ñëw sëriñ Basiiru moom la nit ñi gënoon a bàyyi xel li tax ñu bawoon ko xel mooy sëriñ bi muy dem ci géej gi booba Cheikh Ahmadou Basiiru gëneegul àdduna waaye mi ngi ci waay juróomu jigéen sëñ bi wax nag sëriñ nday sëriñ ba soxna Faat Jóob ne ko demal sa kër ndey nig ma ko ba ma ñëw bi sëriñ bi demee nag ba Ndar dafa bind leetar yónnee maam Cerno ne ko soxna Faat Jóob moomu de su xeewee ko nag ma ko tuddal Muhammadu Basiiru te lépp loo xam ne war na ca bis ba nag na nga ca taxaw ñu defal ko su soobee yàlla danaa ñëw loolu la sëñ Bamba waxoon maam Cerno ca leetar ba looloo tax bi soxna si yeewee ko nag bésu turu wa nag képp koo xam ne xamoon nga sëñ Bamba xami doomam nga jël na sëriñ Basiru boole ko ci doomam yi ndax doom bu kiimaan la kat koo xam ne dañ laa jàpp sa baay fekk booba yow gën a waxaat bi na sa baay joxe tur nañ la tuddee nangam loolu jaaxal na loolu ñoon ñëpp nag di séentu nag sëriñ Basiru séentu boobu mu ko séentu nag sëriñ Basiru gën a jamono yàlla boole ko taar boo xam ne mbooleem doomi sëñ Bamba yi sëñ Basiru ci gën a rafet mu rafet lool mat lool képp ko gis daal da nga ree sëñ Basiru moom képp ku ko mës a teg ba ci liir ba ni mu doon mag sa bëñ dana génn ndax sa xol day sedd kooku mooy sëriñ Basiru ba mu gënee jamono nag maam Cerno nag waxam mag ñi daal di def lépp lu ca war tuddee ko nag Mouhamadou Basiru loo tax sëriñ Mouhamadou Basiru mii nag jógut ci xoli mag ñi nga xam ne ñoo xamoon sëñ Bamba bi loolu amee ne sëriñ bi daal di tàbbi ci loxol tubaab bi nag daal di wéy bi mu demee nag ba Gabon mu dellu bind leetar yónnee maam Cerno ne ko Mouhamadou Basiru moomu bu boo jotee jàng joxal ma ko sëñ Daam Abdourahmane Lo mu dalal ko jàng loola la maam Cerno def jël sëriñ Basiru jox ko sëñ Abdourahmane mu dalal ko nag jàng muy jàng ci sëñ Abdourahmane ba 1902 sëriñ Bamba ñibbisi ci géej gi bi sëriñ bi ñibbisee nag jaar ci ay dëkk
ay Sanusi Makka Samba Baabu ak yeneen dëkk daal wër bokk yi ba ci njeexteel mois de septembre jëm noonu sëriñ bi nag soog a yegg si nag Daaru Salaam ci kër rakkam jii di maam Cheikh Anta dal fi moom bu ko defee nag mboolem koo xam ne kii xamoon nga sëñ Tuubaa te bëgg ko wala ay seexam foo mën a ne yaa ngi wal yóbbal daw jëm si Daaru Salaam ngir sargal sëñ Bamba ak ndokkeel si ko foofu nag la maam Cheikh Anta tàmbali di defal ko nag ngan ngoo xam ne nit mosu koo defal nit ndax taalibeem yéeg bokkam yi dajale na ci alal ci naga xarak bëy loo xam ne lii bëri ko foo ko natt weesu na ko loo tax boo gisee taalibe bi sëñ Béthio li muy dajale ci naga xar di ko terale sëñ Bamba ci ngan gi loolu maam Cheikh Anta moo ko njëkk a def ci lu yéem doomu aadama ngan googu ñu doon ganalee sëñ Bamba nag maam Thierno lam ci def ci teraanga kenn xamul nu mu toll ci bari waay mu bari loolu moo tax bi tubaab yi nag dal di sosalaat sëriñ bi dal di ko sosalaat nag ne kii de dikk na waaye mbooloo mañ doon bañ de mu ko raw moo sosu ndax nit ñi nekk Daaru Salaam de foo natt bëri waay gi romb na moom de waaye bis bu set li ñuy rey ci gàtt dana ëpp fukki gàtt ci nag xar wala bëy foofu daal muri yi yëpp nga fa daje ci la sëriñ bi waxee nag nañ ko defaral kërëb gi ci Daaru Marnaan nañ ko beesalal booba liggéey rek a xew muri yi nag dugg ci àll bi wuti gattaxi xatak bantiir ak gaxit yu rafet yàggu dara ay fan ñu liggéeyal ko këram gu réy gi ci Daaru Salaam ci néeg yu bëri ci ruq yu bëri ci mbaar yu bëri sëriñ bi nag jël xaalis yónni suñ ma Sàmba Jóob Saam ak ñeneen ak wala ñeneen nee leen dem leen wute leen ma ay lal yu ma def ci néegi gan ñi comme néegi Seex Saaliw yi rek léegi nag ñoom biñ demee jënd lal yi nag mënuñ koo yenu waaye ñu fay ay jëgg booba cëf ko gi jëgg yi jëggi giléem yi ñoo ko daan yóbbu foo xam bagage lu mu bëri lu mu sori jëgg yi nga xam ne ñoom giléem mooy seen moom la ñuy transporté da ngay jël ab groupe ñu jëlal la ay giléem sëfal la ko ci say bagage yóbbul la ko fa nga bëgg looloo taxoon lali sëriñ bi nga xam ne yónnee na ko ngir indi ko Daaru Salaam ñu foq ko tërngal ko def ko ci sëf ko ci jërëm war ko indi nag Daaru Marnaan bi ñëwee ci pël bu ñuy wax suñ Moussa bind na ko ngongo ci ku ñuy wax Demba Ngari mu daal di leen dalal ñoom nag jëgg ji di nàndal seeni jur ci teen bi c'est Demba Ngari nag daal di dem ca sa giléem ya xamul lu mu doon mu jël loxoom teg ci tànki lal yi te moom xamul ne sax lal weñ dañ ko def lal moom mu jàpp ne wañ gu mërëglu rek ngënnu fetal la war a doon mu dañ ne ngën tànki lal yooyu daal di yollee ko ndànk nag dem ca mbaaxam ne ko yow sa gan suñ gan gi ñëw na de yëngu bi bëri na de waaye yëngu bi li muy bëri li mu indi ci ngànnaay ko mu ne ko mu ne ko mboolem luy ngànnaay jëlee ne ko fa mu ko jëlee xaw ma ndar xaw ma fu mu jëlee joon bagage waaye suma kër lañ jaar fa lañ nàndalee maa gis ngànnaay lañ sëf ci fetal daal foo ko natt ëpp na murit bu ne mën naa am ngànnaay mën naa am fetal mu des loolu nag la pël bi wax nag mbaaxaan mi nga xam ne mooy chef de canton bi nga xam ne moom lañ dénk Jolof muy chef de canton bi te moom it foofu kat bu fi buru xewee bu fi dara xewee moom la commandant di jàpp ndax moom lañ dénk sécurité bi looloo taxoon nag dégg nga mbaaxaan moom itam daal di yebal ay nit ñu cité loolu seet xam naa xamut waaye daal ñoom ñu gëmal nit ñi daal loolu daal xam na loolu nag ci la mbaaxaan jógee def directement njaarim ci commandant bi fi nekkoon xamal ne ko sëñ bi ñëw na waaye li mu indi ci bagage ci fetal kenn xamul nu mu toll ñu def enquête bi ne ndax wér na mbaaxaan ne maa ko pël bi wéralal ko nag mbaaxaan ne xam na mbaaxaan it ne daal di wax commandant ne ko xam na commandant daal di wax nag mbaaxaan ne ko sëriñ bi ne bu ngeen seetee fi ñu ko jaarale te fii li ko fi indi décret la dañ ko fee indi du ku ñu xam ne dañu mën a
tëb rek jàppati ko noonu di def leen yéen ñi nga xam ne yéen a xilif réew mi te seen mbokk la yéen a nit ñu ñuul ñu xilif réew mi da ngay dajale mboolem chef de canton yi nga bokkal réew mi ngeen waxtaanee loolu su ngeen d'accord ci ne ngànnaay la indi d'accord ci ne nañ ko yóbbu fu ngeen ne nañ ko fa yóbbu ñu yóbbu ko tubaab du dugg ci lu mu xamul te sëñ bi jaaxal na leen ndax diiram la muy ne Gabon luñ ko def balaañ ko def journaliste yi dinañ ñëw borom xam-xam yi dinañ ñëw ñu seet ko seetantal ko def ko ci këyit yónnee ko France xam nga kooku duut ku ñuy fala looloo taxoon nag mbaaxaan mi nga xam ne moom moo jiite woon chef de canton yi ñoom ñëpp ñu dajee fi moom dajee ci kër commandant waxtaane loolu ba ñoom ñëpp ñu ne xam na mennam Buur Siin Kumba Ndoofeen moom boobu moom du mag ba Buur Siin Kumba Ndoofeen nii bokkut ak Buur Siin Kumba Ndoofeen famaak mi nga xam ne moo daje woon ak Maba Jaxu bii mooy bu mujj bi boobu moom du mag moom bi nga xamee ne chef de canton yi daje nañ moom ci la bokkoon waaye moo ci gën a doon gune bi ñu waxee ak commandant ba noppi ki ne xam naa xamut dafa ne neen yëkkati baatam ne leen def leen ndànk ci sëriñ bii ngeen di wax li ngeen di wax xamut ñu ne ko foo ko teg mu ne man maa xam ne xamut kii bu ngeen seetee situation bañ ko jëlee ci génnee réew mi yóbbu ko ak léegi nangami xar la te kenn mos a gis ci moom benn ngànnaay mos a gis taalibeem bu jóg yëkkati dara ne day xeex kon suñ toogee ba léegi mu ñëw ngeen ne dafa andi ngànnaay yi man mën naa waat ne xamul yéen de yéenay sëriñ si waaye man xam naa li ngeen wax xamul chef de canton yëpp nag mere ko ndax yàq na seen protocole ba léegi nag ci lañ ko soupçonné nag mere ko mu xuloo fa ak ñoom werante fa ak ñoom coow la ne kur mu ne lii ngeen koy sosal da ngeen ko wax waaye xamul fu ngeen demee këram it du ngeen fa fekk benn ngànnaay ndax lii ñuy wax du dëgg du ngànnaay loolu nag ci lañ defee nag visite bi Buur Siin itam yónnee ay ndaw ci maam Cheikh Anta ak ay bokkam ne leen baleen xel kër gi nag garde leen ko bu fi kenn dugg di indi ngànnaay ndax sosal nañ sëriñ bi te ñii ñëw fi gën a bëri pexe mën nañoo sosal sëriñ bi ba bu visite bi dikkee fekk fi dara waaye taxaw leen temm ci kër gi ba bu fi benn ngànnaay dugg man xam naa ne ngànnaay ñëw looloo taxoon nag maam Thierno ak ñi mu àndal yebal ay nit ñu taxaw temm ci kër gi ngir bañ kenn dugg fa ba nga xam ne visite bi ñëw na ca la commandant yebale nag l'armée boo xam ne dafay dem ngir visite kër Sëriñ Tuubaa gi ci daaru Marnaan bi l'armée bi ñëwee nag boobu na am na ay xët-xët am na ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne yii moom pee bu seeti téere Moussa Ka bi rek bi nga xamee ne ñëw nañ nag ñii xam nga boo yebalee l'armée bu soldat yoo xam ne da nga leen sant la nga leen sant rek la ñuy def ñoom nag bi ñu ñëwee laajuñ kenn dañoo ñëw seen matuwaay rek seen i jaasi ndax sàkkee kër goo xam ne ay sàkketi pet la rek dagg ko jaasi da cay yomb lool bi ñu ñëwee dañoo jël seen jaasi rek fu waaye toll rek dagg sàkket rek xaj ci sànni ci àll ba boo àggee ci néegi da ngay dagg rek xaj ci sànni ci àll ba mboolem néegi sëñ bi nga xam ne sonn nañ faa yóbbu bagage ya néeg bu nekk dugg nañ fa paltisi ko dajji kees ya di seet ndax ngànnaay yaa ngi ko wala déet te sëriñ bi muy dikk li mu indi ci kees yi waxande yi wañ kenn xamul nu mu toll boo demee sax ci këram gi ci Daaru Xuddoos bagage ya la ca des ko su néew ñu ngi ko fa garde ngir boo fa demee bëgg a lii ma lay waxal nga bëgg koo seet da nga fa gis nga waxande yu bëri yoo xam ne dañ la naa bënn ak bajonet day mel ni samaar te ñëw benn weñ tulu ko boo ko dëbbee ci weñ waxuma la waxande day xotteeku bagage sëriñ bi yëpp yi mu fekkoon ñu tëj ko ñu dajji ko sànni ko génne yére yi génne téere yi tasaare ko ci ëtt bi néeg bi lii ma xawoon ci Daaru Marnaan noonu la soldat yi def nag sëriñ bagage sëriñ bi loolu nag jaxasoo boo xam ne mën naa indi nag bur bi parce que nit ki tuumaal nga ko génne nga ko tëj nga ko lu mat ñaar fukki at ak nangam déedéet tëj nga ko lu mat fukki at ak juróom-ñetti at yu manqué ñaari weer indi nga ko
la nga ko jàppee yëpp dara du ca dëgg da nga koo sosal wax ko rek loo xam ne la nga ko waxal dara du ca dëgg nga xebal saw nit ñu dem visité ne def na nangam gisuñ fa dara du ca dëgg ñoom it na wax dëgg yàlla lu ñuy néew doole ak lu ñuy baax ak lu ñuy yaru xeex mën na caa jógee loolu nag moo tax nag buy commandant xamee ne ñoom ñoo tooñ ñu ne sëriñ bi daal li leen di may jàmm ci moom nañ ko génnee nañ ko delloo fa mu nekkoon ndax ba mu demee léegi jàmm rek a xew muri yi defuñ dara looloo nag ci lañ jëlee sëriñ bi nag waroon koo yóbbu Gabon waaye ñu delloo waxtaan ci biir ñu daal yàlla dimbale sëriñ bi ba ñu ne nañ ko yóbbu Mauritanie ndax Mauritanie boo fa demee bu fekkee xam-xam la ñoo ëpp xam-xam bu dee wilaaya la duñ morom sëñ bi te buñ demee foofu dëkk néew fa ci àll la ñuy ne te boo fa kenn mënu ko faa fekki soo ko fa wëccee mu nekk ak mbokki naaram yooyu bu ko defee nit ñi xam jàmm mu xam jàmm mën naa am sax jàmmi sëñ bi lañ ci jublu woon booba lañ ko jël nag yóbbu ko nag gànnaar waaye booba nag fekk na sëriñ Basiiru moom itam jàng na gannaaw sëñ bi dal na jàng ba àll waam sori na waaye sëriñ bi nag bi mu dikkee cofeel gi mu am ci sëriñ Basiiru ndax moom sax doon na wax naan bëgg yonent bi moom a xañ bëgg doom waaye sëriñ Basiiru moom bukkul ci woon bi mu ko yóbboo nag njaareem biñ ko yóbbee nag gànnaar la sàkku nañ ko indil Mouhamadou Basiiru ñu daal di ko yóbbul nag sëriñ Basiiru gànnaar mu nekk fa ak moom ba magi Saalum yi am na ñu fa dem jébbalu ci moom ku ci mel ni sëriñ Mbay Mbuma sëriñ Mabba Hawa sëriñ Moussa Dramé sëriñ Pakacar sëriñ Aliou Seck sëriñ ñu bari daal ñooñu bi sëriñ bi ne gànnaar lañ jógee Saalum dem fekk ko fa jébbalu ci ñoom bañ demee sëriñ Basiiru leen doon gis kon soo gisee sëriñ Basiiru ak pareem fii ci Saalum dafa ami sabab mosta sëñ bi mosta nangu mu taqali ko ak moom ci boobu sëriñ Basiiru ndaw la nga xam naa amagu sax lu ma ñaar fukki at jegewu sax mu taqaw sëriñ bi looloo tax waa Saalum yi bëgg sëñ Basiiru fonk ko xam gi ñu ko xam moo tax sukuri li rabbin karimin kaana shakara wartaji minu fi daarayni bukara